ku xool sa bët yi di xonk góor gi de sonal na la Mbaye Guèye góor du capitaine nu boroomam góor gi dafa diis dafa bëri doole dina la ñàkkloo sa ngor dana tax dootoo liggéey góor gi bu la jàppee yow boo amoon sab kel bul ko woo bul message bul biisu jotam yow baaxu ci àndul ak caprice ay sentiment la xëdd bu dëgër képp la góor gi bu la jàppee yow boo amoon sab kel bul ko woo bul message bul biisu jotam yow wari nga yërëm naa la fooy ndogoo tey ndeysaan ñu defar neer yi xiif jarul xeex gaay ok jox naa la caagiri jox la pain ndambe jox la ci rek meew jox la soosu pombiteer lii bu la doyul xëdd lu lay doy démb jox naa la caagiri jox la pain ndambe jox la ci rek meew jox la soosu pombiteer lii bu la doyul xëdd lu lay doy koor su nekkoon te bu jël géej gi lay doon taxaw ci digg bi nan la kaay nga dagg ma lii su la doyul xaw ma lu lay